ko. Aïcha nu waa ji tudde ci sax. Ibrahima Amidou Dem. Ibrahima Amidou Dem la tudd. yaakaar naa am na lu mu doonoon ba jógee ci xaw ma. waaw di politique. waaw jërëjëf Ahmadou Sabar Ba ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ci laaj boobu. waa xëy na li ñuy njëkk a def mooy respecté kàddoom ci en tant que sénégalais bi boobu wax. ñu respecté ko. ci kàddoom. sénégalais bu nekk am na sañ-sañu toog wax ci sam réew la nga xalaat. loolu dañ ko ci respecté. ñu respecté suñu bopp itam ci xalaat bi nga xam ne am nañ ko ci. ak lenn ci ñi nga xam ne ñoo dégg wax ci kenn ku nekk façon jàngat ba nga ci am. ñu respecté ko ndax kenn ku nekk ak sa xalaatu bopp. waaye man de li ma jàpp mooy. ma ne ko waaw d'accord naa. waaye dafa am lu mu waroon a jiital. lan la waroon a jiital. la mu waroon a jiital moom ci boppam ñu wax ne dañoo war a annuler bépp événement religieux moom lu mu def ci mbas mi. mais ñàkkul na ne def na dara ca mbas ma kay xanaa da koo fësul. juge la yor na mouvement politique xëy na def na ay action la woon. waaye ndomba lool nga koy kii wala. la woon te moom nekkatu ko. am na ko fa ñu ko dem di politique yi kay wax dëgg yàlla sam réew tabb la teg la ne la kaay nga servir sam réew nga bàyyi ko fa ndax say intérêt yi politique kooka kay moom waree na boppam léegi nag la muy wax da caa maîtriser wu dara. mais léegi oustaz nag bu fekkee ne dafa nekkoon ci benn mbir bàyyi tamit dafa bëgg mu dugg ci politique. moom la concerné. non moom la concerné c'est-à-dire que tey jii dafa jàpp ne war naa mën a servir réewam ci politique bi. lii de servir bu bëri ndax amalu ko ñu jàll. mbas ñii tax ñuy wax amalu ci njariñ Sénégal deful dara loo xam ne lu amal njariñ nit ñi la concerné parce que amul bu dee wax xam ñëpp mën léegi nag beneen bi ci topp mooy ndax wax na président keroog ba muy def ay tournée di wër réew mi te booba troisième vague baa ngi ñëw ndax wax na président ne ko arrêté li ngay def booba lan moo tee mu génn booba fu mu nekkoon pourtant loolu pourtant bal xaar ñu lay jox kat bal xaar ñu lay jox kat xam nañ affaire yi ni muy demee comprendre nañu nañ ci li ma la wax léegi moom ba président di def la muy def di wër réew mi di rassembler ay nit yenn population Dakar bii ñu naan Dakar la ngeen war a confiner fii la yëf yi ëppee mu yenn leen ñu wër réew mi di distribuer corona moom fu mu newoon fu mu newoon ko booba tax waxul mboolem bi concert yi di am fii ci dëkk bi fu mu newoon mboolem rassemblement yi nga xam ne day dajale ay doomu aadama fu mu newoon booba waaw léegi nag bu fekkee yooyu yëpp déranger woo leen na ko déranger muy sëñ Touba mi woote ak dëkkam ne kaay leen sant le ma yàlla ñu ñaan sëñ Mountakha lu mu waxoon mbas mi jaamu bi yàlla la yàlla da koo digal mbas mi am fulla ñu toll ne la ko yàlla digal da koy def bu ne ko duggal Maam Mor Mbàkke du isite corona jaamu bi yàlla ñun itam nañu jaamu suñu borom sellal fexe suñu diggante ak suñu borom leer yàlla génn mbas mi ci suñu diggante barki dem boo njaay mu woote woon bisum ñaan danañ ci ñëw waaw léegi nag bu loolu amee moom bu ko apprécié wul wax dëgg yàlla wul ko ñaawal mais oustaz nag waxu Sëriñ Tuubaa waxu kenn dafa ne ay xeetu kii ndaje bi sabar dégg naa bu baax la ban événement la si moo fi am bu dul màggal Tuubaa nii bu war a ñëw nga dëgg la màggal rek fi nekk moo nekk suñu kanam moo fi nekk kon kay bu dee Mbaye Diouf rek moo nekk fee toog ma ne waa ji toog fee nañ ma ko dóoral Mbaye Diouf ne ma ne ko waxuma la lan laay wax ko moo fa nekk nga dëgg wiiri bi de waa ji xaw ma lan la ci takk dégg ñi doon lim naan tere nañ di lim yi nga xam ne interdit nañ interdit nañ di gàmm nangam ak nangam dem ba daan wàccikaay bi nga xam ne kenn nit mën na ko def léegi dañ ko tere ci réew mu ne tere nañ fi ay wàccikaay bi loolu mooy ban façon wax loolu mooy ban façon communication bisub sëñ Touba bii sëñ Touba wooteel ko boppam digganteem ak boroomam leer nañ leer boobu moo tax ñun ñu am ci moom yaakaar jox ko suñu bopp topp ko muy murit bi muy tijaan bi muy xaadir bi gëm ne nitu yàlla te digganteem ak boroomam leer na ndigal loolu ndax coronavirus bu ñu gisul teguñu ko bët noon bu nekk ci suñu biir doon noon invisible mën naa tax ñu bàyyi suñuy jaamu yàlla noon privé noon buy wëndeelu kenn xamul fu mu nekk waaw moom Ibrahima Amidou Dem bi mbas bi nu mu tuddati bi Europa bi di commencé Euro 2021 bi muy tàmbali première mars ba dernier mars la fay dajaloo ci mbooloo moo ëpp day dajaloo màggal Touba
léegi moom ndax joxe na ci ndax génnoon na wax ne tubaab yi lii ñuy def teguñu ko fenn parce que seen dëkk yi fa la corona bi ëppee Europe bi kon dañ koo waroon a rapporter nangam ndax dégg nañ ko ci wax li doon am Amérique comme ñoom it seen coupe boobu ñaata junni nit ñaata million la dajale ndax booba génn na arrêté américain yi en tant que politique boo xam ne international la addina sépp ko war a xam léegi daal moom benn la sepp muy màggal Tuubaa gi ko déranger mu ne léegi nañ annulé événement religieux yaakaar naa annulé màggal Tuubaa moom annulé ko moom ci boppam moo gën a yomb gis naa ci benn waaye mu ne bu sëñ bi ne woon ñu naan jàngoro bi sax ñu naan ko waaye dinañ màggal xaale wuñu ko xam nga gis nga moom damaa jàpp ne dafa yeewoo ko waaye fam jaar waroon naa mën a yeewu ndax lam jaar il faut nga am xel mu mën sëkk soo ko mën a nekk ba nga nekk xam réalité ya fa nekk mais war ngaa modérer sa communication ba la ngay wax dana jaar yoon am njariñ te du belee sa kenn mais boo jàkkaarloog Sénégal yi mu di naan leen bépp événement religieux dañ koo war a annuler président dafa war a jël le président woote ne annulé na màggal Touba mais Sénégal la ñu nekk mais moom tamit teg na ci ne faw nguur gi am courage dem ci seen xalif généraux yi waxtaan ak ñoom moom Ibrahima Amidou Dem wax na loolu barki démb bi bisu xasaay gi di am mbooloo mu dul jeex dajaloo Touba gisuñ fa takk deer moom mu fu mu nekk te mu nekk organisation bu mucc ayib mu nekk organisation bu mucc ayib gisee su fa ab takk deer moom fu mu newoon kon naa nañ waajal pour émission bi jaaduwul barki démb boo jaay la woon léegi loolu responsabilité état la état fu ñetti nit dajaloo ci Sénégal am nañ autorisation pourtant marché yi di am ci réew ñooñu dañu am autorisation te takk der yaay ëpp nit ñi dalee moom laajee autorisation ndax am nañu autorisation ñoom mais autorité politique yi ñu ngi organisé conférence de presse tamit di dajalee mbooloo waaw te amuñu autorisation mi ngi noonu waa léegi nag lee am nga xam ne ay junniy sénégalais ñoo fa dajale bul jël murit jëlal sénégalais fu ñu nekk normalement takk der yi dañ faa waroon a nekk assurer sécurité bi dëgg la alhamdulilah ñoom yaru nañ ba mën nañoo aar seen bopp waaye tey bu ñu fa déggoon leneen it état bi dañuy condamné parce que seen faute lay doon te loolu war nañu rus lu mel noonu di am ci biir mbooloo dajaloo gisoo fa takk der bu assurer sécurité bi loolu c'est pas du yoon ak fi yoon beneen bi ci des màggal Touba soit bu kenn dara ngeen di wax màggal 2020 amoon na màggal 2020 booba la mbas mi gënoon a garaaw te un mois après gis ñu ko lañ lu ñu gis 1 cas 0 cas 3 cas donte xeebuñu ko ndax benn cas rek xeebuñu ko ndax kamu waaye màggal gi amul benn effet boo xam ne def na ko ci mbas mi au contraire dafa mel ni sax daf koo wàññi ndax ba nit ñi dajaloo Tuubaa jàng sell joxante ay bernde ñaan suñu borom sellal seeni xol suñu borom wuy na leen biñ demee ba tàmbaliwaat seeni musiba yu bon ak seeni conseil rek ay mbirum góor jigéen ak yu ñàkk fayda yi yàlla accéléré waat fitaal nañ demal màggal Tuubaa ba ñu nga xool ñun dañoo wóolu suñu lislaam ji dañ ko wóolu suñu lislaam ji dañoo doy xaaruñu kenn moom na wax ca domaine ba nga xam ne ca la fare suñu diine ji xaaruñu keneen kuy ñëw jàngi woon sa leneen di ñu wax nan dañ koy organiser kenn ku nekk yemal ci sa domaine bu bëggee loolu lijjanti loolu ab liste lay teg mboolem li nga xam ne lépp war naa am te dëppoo wut ak mbas bu boobaa prononcé wu ci waaye am na yooyu ko wax Sénégal la ñu dëkk caaxaan baaxul waaw xam naa nag kii la rek am naa émission bi xam nga ne daa jàkkaarloo na kii moom RFM kii nga dugg yoon yi seet yi xam nga la neex wax yaakaar ne kenn déggul njóogu moom xam nga du bàyyi dafa njóogu jël moom du bàyyi ko waaye xam mais man xam naa li mu ci jublu woon mooy que est-ce que tamit gisul ne communication état bi moo des c'est-à-dire que parce que fi mu toll au-delà de li mu wax sax man bon au-delà de li mu wax naan nañ ak yi maanaam tey jii nii nguur bi toll na foo xam ne waroon na dem gis ñi nga xam ne ñooy autorité religieuse yi xam nga ñu toogee woon fii di Macky Sall président Macky Sall di recevoir ñu autorité politique ci palais bi nii est-ce que moom dafa war woon dafa tourné dem gis ñi nga xam ne mooy xalif généraux yi te bàyyi yónni yi ca début ba waaw day mënoon naa waaye pour le moment mënta nekk ndax ñoom dañoo démissionné lu ñu wax vivre leen avec le virus kon kay ñoom pare nañ ci waaw njuumte la ci wax rek
njuumte wax goo xam ne ci lañ dëkk. ah président ay mais nit ku dul jub amul. ca début ba nga xam ne ci la mbas mi dugg ñuy tere rassemblement. ñu organiser xaw may orchestre la xaw ma ca pare ba ñuy dugg ak a génn. ñoom itam. waaw noonu moom bu ko defee woon def ko kilifa diine yi nga xam ne lu ëpp ci population sénégalaise bi ñoom la ñu dégg. wallaahi. ñoom la ñu jox baat. wallaahi. xam nga dafa am lool waxuma gouvernement bi de en tant que état général. ci àdduna bi yépp. arrangé wul état mooy force boo xam ne day nekk ci wetu état. ay nit topp ko. état bëggul mbooloo bëggul mbooloo. bëggul benn force buy nekk ci wetam ay nit di déglu keneen ku dul moom. loola arrangé wul état. mais bu amee cim réew réalité réew moom nga xam ne moo fi jiitu état. l'islam moo fi jiitu état. l'islam moo fi jiitu colonialiste yi. l'islam moo fi jiitu ay tubaab ak ay gouvernement ak ay président yëpp l'islam a leen fi di jiitu. ñoom buñ dikkee dañoo war a topp ci ginnaaw kilifay diine yi. ndax ñoo ubbi réew. réalité yooyu il faut ñu accepter ko. bu dara taxawatee kilifa diine yi ñu jox leen seen cër. mais malheureusement comme que jiite moom la mu waxoon ci début ba mooy ay citoyen ordinaire lañu. waaye opposition bi politiciens yi ñoom bu ñu ay citoyen ordinaire ñoom ñooy wax ci mbas mi ñoom lañ jox kàddu ñoom la ñuy déglu ci organisation bi kilifa diine gi moom yoonam nekku ci. moom daal la leen jàpp julli dem ñëpp. boobu ak njuumte la tamit rek. encore njuumte. un plus un égal. njuumte la rek. ma ne ko boobu tamit njuumte la rek. nañu dëkk ci di juum rek. waaw ndax boobu tamit njuumte la ndax damaa jàpp na ne ku toll ne moom xëy na tamit liñ naan li tubaab naan le langage trahit la pensée quoi des fois sa làmmiñ dina la lor te doo doon bëgg a wax loolu quoi. Amadou Sabar moom juum te mënul ñàkk ci moom. waaye mu ne suñuy dëkk. yàlla sax boo dëkkee ci di juum bu yàggee mu jéppi la. football la nga dali fële. dina suñu diggante ak suñu bopp. mënuñ ma dëkk ci ñun. man Oustaz leen moom xam naa ko te gëm naa ko te jàpp naa ne looloo am. gis nga exemple bi gën a ndaw. xalifa général des mourides bu génnoon def déclaration na ñëpp takk masque. wallaay nañu ko takk ñetti masque. maanaam dañoo toll Sénégal fa nekk réew boo xam ne dafa particulier on est dans un pays très particulier on a nos réalités tey jii nii am na ñoo xam ne seen communication fi mu àgg institution àgg fa. jërëjëf loolu laa bëgg a dégg. am na ñoo xam ne seen communication waaye loolu institution àgg fa mais day fekk tamit institution bi jox cër ki nga xam ne moom communication foofu la àgg suñu borom moo ko jagleel mënu koo xaj. mënu koo xaj gis nga li ngay wax nii. sëñ Mountakha yëmul ci wax ko. dafa boole wax ak jëf. ba mbas mi tàmbalee gis nga na mu def. moo ca jiitu. masque yii nii ndax gis nga sëñ Mountakha bi mbas mi tàmbalee tey benn photo bu mu takkul masque. wala benn sortie boo gis sëñ bi takkul masque. te xam nga ni murit lay fooram mooy roy ak sëriñ kese. ñaata yoon la joxe ndigal nañu sàmmonte ak digle yi nga xam ne moom la kër docteur wax. bërki Dembo Ndiaye CRD bi ñu doon def ci njaareem. ak gouverneur. Cheikh Bassirou Abdou Khadir fàttali na ko nee na sëñ bi nee na murid yépp gën a sàmmonte jullit yépp ak digle yi nga xam ne moom la ko docteur wax takk masque ca la bokk sàmmonte distance yi ci la bokkee leneen ak leneen am na lool xëy na ca Touba ba ñuy su ko fa imposé mooy distance ay millions moom mënuñoo dajale wax nga naan ay distance loolu moom mënul nekk waaye nag pas-pas ba leen yóbbu loola moo leen gis nga dafa am lu nitu diine gëm bokkul ak li nitu àddina gëm. gis nga man leer na ma ne bi ma nekkee ca daara la ma daan lekk tey jii bu ma ko lekkoon boo moytuwul ma dee. te lekk nañ loo xam ne bu ko keneen nitu ordinaire lekkoon dee. yow xam nga li ne ci daara bu baax lu ne lekk nañ. wallaahi fu ne tëdd nañ fu ne ndox mu ne naan nañ lu ne def nañ koy. dem nga ci géej nit ñi di sangu xar yeeg bëy yëpp ci biir ngay naan. wallaahi. loolu bu ko defoon nii fanaan yow ma xeer. ak a leer. léegi ñun dañoo am suñuy réalité yi l'islam nañ ñu ko bàyyi. jàpp na ne daal respecté nañ leen ci seen i digle. luñ digle ñu wax taalibe yi ñu def la ñu digle. waaw ñun itam la ñuy digal suñuy taalibe yi nañ ñu ci respecté ndax suñu diggante ak suñu borom doxali wuñ leen ci ñoom. comme li waajee wax rek ci Facebook nee na daal bu sëñ bi joxe woon digal ñu naan virus bi dinañ ko naan waaye dinañ màggal si. léegi daal léegi wax ko. incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbboo jàmm. xaw ma andile validé la ñu xaw ma andile non validé waaye màggal daal boobu. waaw boobu ko am doole yi andile ko bisimilah. déedéet xam naa ne yaram wee tàngoor nag xam nga tey gars yi dañoo def communication même bu dul dem sax boo nekkee fenn yàgg ko kenn déggatu la. jërëjëf moom daa doon bëgg a wax. waaw dama daan de manière générale. non. sur de manière générale. man nag dama koy visé. moom di wax. boo génnee di politique sa politique.
Sénégalais yi kenn gëmu la kenn faalewu la kenn lijjantiwu la kenn la ngay wax kenn d'accord ci ndax kenn topp la sa communication yi itam jàllul da ngay wax nit ñi naan kañ la waxoon moo tax il faut nga wax gros mot loolu dañ daan gros mot wax lu rëy bu ko defee gars yi coow nga dafa am benn bis benn réalité bu digal fii Sénégal te loolu dafay war a jóg mooy boo bëggee siiw rek laal suñu kilifa yi waaw seetlu naa loolu damaa gis benn waaye bu ma sa publier ci Facebook yàgg na ne damaa bëgg a siiw lu ngeen may xalaatal am ko commentaire ne ko tooñal mu ngi nii ma ne ko waa da nga siiw gaa nag waaye sa yaram moom du ci seet léegi nag yooyu lañ war a moytu maanaam boo bëggee siiw ne xaarama laal kilifa diine wala wax xaarama laal ab tariixa wala xaarama wax ci ngëm-ngëmu njàmbur pour ñu mën laa partager mu tasaaroo sëy mais heureusement kenn partage ñu bëri sax yëguñu ko fan waaw ñu génn foofu ndax yow xam naa ne foofu nga tem nga tàngaat fii nii dama waa du ma ko àttal waaw Oustaz am na benn série bu indi cootaa yi de mun tuddati sax xaw ma coquette xaw ma daal waaw bande annonce Oustaz loolu moom wax dëgg la ëpp mu série bi tuddati xaw ma ko sax